waaw commencé ñaata personnes ngeen woon. 101 personnes yaa ngi dégg. waaw man Marème Fall mooy sama yaay. waaw. Fass Boy. man Demba Mbaye mooy sama baay Fass Boy. Demba Mbaye Fass Boy. waaw. mais Aziz yàlla xam na ne yow bu demee yow sama papa yaa ngi dégg baax a baax. incha allah amul benn problème. pour génne nii. ndoxum géej lañ daan naan ndox. dëgg la. am nañu weer. ak juróom-ñaari fan. ndeysaan waaye yàlla bëri na suur. yàlla baax dëgg la dégg nga ndoxum géej. ah. ndoxum naan sax problème la woon dégg nga de vraiment doy na waar daal waaw. ndox gañ saw foo dëkk Fass Boy kon que yéen presque yéen genn wàll yëpp ay waa Fass Boy la jogo waaw dëgg la ñu ngi am 34 jours nee na dégg nga. waaw. dem nañ ba amee 8 jours waaw. la suñu lekk bi ngeen amee 8 jours. 7 jours. waaw waaw. xam nga lan la doon waaw. ndoxu meer bi ndoxu géej gi waaw. lañ doon naan gis naa ko waaw si waaw gis naa waaw. yooyu la gars yi yoroon. dañuy sànni ci biir. géej gi waaw ndeysaan. moo tax boo yëgee gis nga ñoo perte conscience. dëgg la. waaw koy doon waar wallaahi wallaahi. dañu ko waral man yàlla dafa seet nag. dëgg la. mais nag nag yàlla la. non c'est vrai.